di sante serigne ci di mbacke ci baaxa baax ci serigne ala di mbacke ndax cantu mam cheikh ante mbacke gi ni faral def ak mu def cantu gi mo belse ni ci wo serigne ci di mbacke di wo serigne ala di mbacke di ci wo monsieur pambay di tabalu ko di wo baye moussa sambu di tel baye fali di ko ci wo won tan di baaxa baaxa baax di ci wo monsieur ndoy ban di wo monsieur serigne bouk mer de cheikh di wo bay am ndoy bay jori ndoy ko ci metal njabotu mam sante ñu ñu leen di wo ci bisu ci sante mam sante ba gi nga xamni wa daru salam challes ñokoy sante ak ñu def ak mo del set ni buñu tebe ba am ñetti fan ak nek di tombe ak la 15 yoon bobu mo del set ñu leen ci wo di ci wo yépp goor ak jigen mak ak ndaw ci wo wa ngay ngay njabal di ci wo wa dekk yi ñu wër ñepp ñu leen ci wo assalamualaikum mbolam ñu kenn ko ne ko mak santam comme nonu mako wono comme nonu ko kilifa gi wax rek di amal fi santam mam cheikh anta fi ci ri bi ri mam cheikh anta bi lañ koy defé sama tombe ak la 15 ci wéru tubab du ko yegal comme nonu mako wax rek serigne am doy baye moussa sambu serigne pambay serigne aladji ndoy ban monsieur le maire serigne bu ñew ñep dal baye wun kenn di sanku teewal ñep du ko yegal wa du tay ngay wa jama wa mbufta wa njeng wa bañ ñep bayiwun kenn dal di ñaan yalla nante yalla yobok jam di sako teway ñep di ñaan kep ko fi tew rek yalla sun borom guddal fan ko yoy ci par ci ci wa digante mam cheikh anta ak señ bu mag bi lama ci wax waaw mam cheikh anta de nit ñi ñep kenn ko di nek amel na ko ñukkal ndax kenn ku nek xam ni mam cheikh anta ma moy ci ñeek def wala cant ci señ touba ndax señ touba jogi ci kenn ku nek xam ni señ touba ci kenn ku nek ci mëna ci mëna jaar bo dem ci misaka ñana kenn ku ne nga sama kër ñoy jaar ñi ci toor wax jaar salam ci ko xere bu mu ñëwé dar salam sama walu nekk la ñëw ñëw mam chanté kéro rayna lu nekk rayna nak rayna xat rayna bay ba ñu ban ray téméri mbam joxo tani ngir ñu yegg ni señ touba mo del ci kon bu ñu wax cient kon mam chanté ma moy ci ñëk cient fi fi ci sénégal kon wa dar salam jallu kon bu ñu jëgé di sante mam chanté kon loolu war ndax bima wax señ ci señ ci denima musu lay def lu ben loolu kon alhamdullilah rek ay mi ban suñu borom xeyé ñu sante mam cheikh anta bi nga xamni da na ko fi tuba da na ci borom dimbali da ñu tok yox barke cheikh fadi kenn ko jéna ko bëgg ci mo ci cheikh fadi barke mam cheikh anta